histoire ma leen di raconté nii nag mu ngi xew fii suñu koñ Yëmbal ndax ki ko dund suñu kër la doon fréquenté. daam bi dafa amoon xew àndoon ci ak ay wujju peccoor goom ak ay sëru jëkkëram. bi ñu demee nag ba xew bi commencé guddee ci la ko jëkkër ji woo ne ko na ñibbisi ndax seen doom bi muy commencé jooy si la nag avertiré wujju peccoor goom mi ak sëru jëkkëram mi ñooñu nag xamal ko ni mënuñu ñibbi parce que dañuy xaar xew bi jeex. gannaaw di ko ñëw ñu xamalee ko ni ñoom duñu mën a ñibbi c'est la décidé nag jël oto bi nag yóbbu ko ba ci biir koñ bi waaye mënuloon dem ba ci biir parce que koñ bi dafa amoon suuf mu décidé nag wàcc si la yegsee si benn bayal boo xamante ne nit ñi sax dëkk Yëmbal depuis temps booy dañu ko daan tere parce que nee nañu dox fa guddi wóorul vu que nag dafa yaaxam ci woon et que mënuloon def grand tour mu décidé jaar ci bayal bi. malheureusement nag dafay dem ba ci digg bi rek jékki-jékki am benn baat bu ko woo baat bi nag baatu jëkkëram la jël si la gestoo nag gis ñaari paa kenn ki mu ngi sol lu ñuul kukk kenn ki sol lu weex tàll ñu ngi ñaangu boo xamante ne dafa jéggi dayoo si la jékki-jékkee rek yuuxu boobu nag moo alerté waa koñ bi parce que ñëpp a daw génn si man mii di wax ak yéen sax si ñu génnoon laa bokk. si la ñu ñëwee nag fekk muy yuuxu kenn comprendre si la sama frère dawee seen kër woo leen woowaale jëkkër ji bu mu ñëwee gis ko mu nekk ci état boobu moom sax dafa jaaxle woon si la nag am benn muxaddam bu ñëw am lu mu tufli ci nopp bi am ay saar yu mu récité femme bi nelaw loolu nag pour calmer woon ko la woon rek ndax le lendemain femme bi ci la gën a raakaajo commencé di yuuxu te guddi su daan jot même heure bi mu jommi fu daan yuuxu rek waaye lu ñu gënoon jaaxal mooy chaque fois da doon am ay paroles yu muy génnee c'est-à-dire yaay man ngay def lii ay yaay la la def loolu nag loolu daf ñu jaaxaloon lan moo tax mu koy wax waaye suñu demee ba ci biir di ngeen comprendre affaire yi nag di gën a jaaxal waa koñ gi muxadam bi bu ñu ko yóbbulaatee moom daf leen yëgal carrément que ne kii soo moytu dafa am lu ko possédé moom nag lenn rek la mën jox leen ay ñaan ay muslaay waaye su fekkee dañ ko bëgg a faj dëgg il faut ñu dem ci ay sëriñ sinon nag dañ ko yóbbuwee ci benn paa bi xool ko nañu carrément kii dafa am lu ko dugg moom mënu ko faj waaye suñ si jugul gëm na ni du yàgg dara femme bi dina ñàkk bakkanam noonu ñuy juga ki daanu femme bi affaire bi sonal ko trop si la muxadam bi ñëwaat commencé di ko may ay saafara di ko jox ay saar di ko jox ay ndox muy naan affaire yi di ko calmer waaye muxadam bi bu mu ñibbee benn guddi dafa jékki-jékki rek am benn baat bu wax ak moom ni ko bàyyil jàmbur ñun ñoo ko moom tant que yaa ngi continuer nag di ko faj xamal ne malheur dina dal seen waa kër te effectivement moom bi mu yeewoo jabaram dafa ñëw ne ko mu xool seen doom bu jigéen ndax seen doom bu jigéen bi dafa jékki-jékki kanam bi commencé